na ngeen def tey li ñuy waxtaanee moo di le vote maanaam woote li ñuy duppee woote mooy yoon wi citoyen yi di jaar ngir mën a tànn kuréel yi yoon ràññee ak yi yoon ràññeewul mën nañ ca bokk itam li tax a jóg woote bi moo di jagleel ab décision bu kenn dul laam-laamee bii firnde ni ci ay anam yu leer la amee laata bésu woote bi dinañu faral di gis candidat yi di wéyal ay waxtaan ak it di saafonte ak wootekat yi ngir ñu mën a saytu bu baax ki ñi tànn woote bi li ko ëmb ñi ngi koy duppee processus électoral wala scrutin wala it élection si 1963 ba tey jii ñeenti élection la ñu amal fii ci Sénégal présidentielle jot nañ ci amal fukki élection législative jot nañ ci amal fukk ak ñaar municipal jot nañ ci amal ñeent ak it référendum jot nañ ci amal juróom